bëtt yàlla nga koy doogo dogal tey donc baara dalal ak jàmm pikin diaspora radio fi sa kër la vraiment yàgg gis liggéey bi ngay liggéey dans le domaine vraiment di protéger nit ñi en tant que avocat ba pare di protéger artiste yi en tant que artiste muy ñaari ñaari ndombo tànk yoo xam ne jafe na nga gis ñu ko boole tey moom la baara joxaane boole ba pare ñëw toog fi di waxtaan ak ñun ibu ma bàyyi la nga dalal suñu gan gi kon waaw kon sen ni nga koy waxee ñu ngi nuyu suñu mbokku déglukat yi ñi nga xam ne dimanche bu nekk ñu ngi déglu fii ci rajo Pikin diaspora basé wu fii ci New York. Tey nag dañoo am suñu benn gan xam ne suñu mag la xam ne artiste la xam ne tamit si wàllu maanaam protéger nit droit de l'homme nekk wàllu aar lépp dama ba si yàgg yëngu tey moom lañ am fii pour mën a waxtaan ak moom ci wàllu aar tamit ci wàllu écologie ak wàllu protection tamit lieu culturel ak site écologique yi nga xam ne ne bi nga xam ne ne nekk na Dakar te ki ko yor mu nekk Issa Sambou Diow xam xaw a am ay teq-teq ak ñi nga xam ne ñoo nekk foofu Baara na nga def. Maa ngi fi jàpp maa ngi leen di nuyu di leen sant kontaan na ci waxtaan bi ak yéen ndax damay mbokk ak samay xarit yéen te seen liggéey banque yi rafetloo trop seen liggéey rafet na jërëjëf. Jërëjëf Baara tey dañ la am pour waxtaan ak yow xam ne ne doo na nga nekk conseiller benn kuréel bi nga xam ne mu tudd AGR AGR nekk benn kuréel bi nga xam ne ay artiste ñoom ñoo ko créé te bañ ko créé ak la ci yàgg na dañoo bëggoon tuuti rek nga présenté wu ba pare wax nu si kuréel googu nga xam ne yow yaa seen conseiller maanaam nekk AGR. Waaw laboratoire AGR kuréel la bu nga xam ne yaakaar naa ne àdduna ci gën dëkkin Sénégal lañ ko gën a xamee wante lu tolloo ci ñeent fukki at yi nga xam ni ay borom xam-xam ay artiste ak nañu si daje du rek ay artiste dëgg la ñoo wax am ñoo ko sant ak ay yeneen artiste yu mag yi wër àdduna di ku mel ni ku mel ni Djibril Diop Mambéty ku xam Djibril Diop Mambéty ni moom moo jëkk a yóbbu Sénégal ak filmam bu ñu naan yéen moo jëkk a yóbbu Sénégal sélection officielle festival international de Cannes 1993 ci ñu leen ñu ko sant am na ku ñu naan Mamlay Dia journaliste moo jëkk a sant journal indépendant Sénégal ci ñu leen ñu ko sant am na ku ñu naan docteur Amadou Baba Li MCL ñu may def ñëpp neysaan gën nañu àdduna Amadou Baba Li docteur Baba Li moo jëkk a sant société africaine de psychanalyse foofu yëpp mu ngi xewee ci tëkk boobu 1974 ba fi toll nii waa Jokam nag moom moo fa nekkoon ndax borom suuf se xaritam mbokkam bu ñu naan Sidi Faye Sidi Faye mun naa ne man mosuma gis Sénégalais bu mun a jàppalee noonu artiste li ñu naan ci mécène moom vrai mécène ndax ku am alal bu toll noonu 900 mètres carré biir plateau centre bi nga xam ne ñu nga ko jaayee di toll 1 milliard yow nga gëm aar fonk ko gëm écologie gëm ay garab xam ne garab dafa baax ci dëkk nit kër bërëb boobu dafa bari ay garab yu mag ay guy yu gudd gudd yàgg fa laalu fa dara mu teg fa artiste ba artiste ba di fa dajeeg ñeneen at àdduna yëpp di fa ñëw man ñu di wax ak yow li ma fa dem dafay yàgg ba nga xam ni maa ngi koy wax sànq wane man maa ngi koy dem boobu étudiant la ci temps tàng yële dem naa ba indi fa sama doom bu ñu koy ñaan bu ko góor ñee di ñaan mais dem na seeti Jowakam parce que waxatuma loolu barki démb sama sët yóbbu naa ko ci Jowakam pour présenté ko ko muy xoolal ñetti génération lu ne xew foofu gis naa fa ay télévision yu jógee Japon yu jógee Angleterre yu ñëw rien que pour sàkku si xam-xam ci ëtt boobu gis naa ay étudiants yu bind doctorat jógee Allemagne jógee Amérique yu ñëw foofu pour sàkku si xam-xam bind ay téere sàkku ci àdduna bi donc biir la daal ba nga xam ni dem na ba bokk si suñu bopp dañ ko bokk ñun def fa lu dul jàmm liggéey fa liggéeyu aar liggéeyu aar na xam nga liggéey la ba nga xam ni
populaire toujours am ñu bari duñ ko xam sax ñu bari dañuy romb ko duñ xam lu ko xew wala leg leg tamit da ngay romb ci zo wakam ñaan dara dafa dox xam nga nak mom zo ak ni mu mel ak yoy ko xamu sax day xawa lag ko dañ ko gis na ni dal xam xam bu jégué fop man gisumako sax fenen ci Sénégal buñu waxante deug affaire culture ak affaire histoire mo tax bref le dal du am mana ñen ci suñu dom ñu njabot suñu quartier ci Sénégal ak soom ci wax sama ak Afrique parce que bar man beur bobu ram na fa dem lima gis moy dafa bolé ñaar manam walu écologie ak walu art manam ci walu gantax garab yi fa nek rek lolu mom nit amul droit ñeu dag garab lolu lu am solo ba paré tamit li fa nek aussi ci walu art mu nek laboratoire bi nga xam mais écrivain yi fa na ni dajé waaw est ce que yow beureup bu mel nonou yow fokh nga ne jaruna pour mu jekki tek rek nax say la di say ni dem est ce que lolou lu yow lolou lu jaruna ci dekk bu mel ni Dakar ah ci man day lolou jadu droit nak droit la wa ne nañu dal ci ci fay jenne aduna ay domam no dañ ko jaay ben industriel libanais ci deux ans Badr Hayek koku nak ayeu bet nak le may do ala kay ki tribunal ne ko gennal fi ak ma fi mom gend nako wante bi ci doy wa man gisna kay bu fa initier de fin ak jugement bu fa initier de fin ma gis ni dañ ko wo tribunal mo wuyu wu jamu fa de waaw mu am ben avocat nga xamni ñu ko tuddé maître Gidou Wélé ci kayit bi ñu né maître Gidou Wélé mom mo fa taxawal jour ci tribunal ba té mom néna jour nang na gën fofu lool nak mu xawlu day wa ndax man mësu ma dégg avocat bu dem ñaan d'abord kan ñu ñëw la kan jour néna xamu sax waaji mësu ko dégg xamuko doko dem taxaw touram ba paré néna genn man ma koy défendre da genn lolou mom bëkk dem lañ ko yékk donc ñun bëru ni lolou espèce de manipulation la amna fraude amna sax luñu daan escroquerie en jugement c'est comme lolou aussi man ni ko téyé ci sa laboratoire bi bien que duma fa bala mu fi yépp duma commencé je wutul lañ ko avocat bobu mu ngi tudde bukun ka Diallo koku la yo xam comme avocat mom la ko xaritam mu toro yeren avocat parce que fofu ken xamul ko ko mu joge ak ku ko fay am nañ ci nak su ñoy xalaat lolu nak dafa na ni avocat jo yi nek fi man na ngi wax ak ñom ci fek koku nak nak la ni contre attaqué parce que lolu mom du doy war la tek ci lolu nak comme ni ko waxe ñu xam na fokk ñu commencé Sénégal wa ñu fonk environnement fonk écologie fonk garab ci ñun fi garab ci ñun la bokk olof dem na ba nga xam ni li tubaab di wax utiliser ñaari terme naan médicament ak arbre ñu ben la garab moy garab bi da moy factan ak ci lolu plateau nga xam ni fu mu ne di fa néwon ñi ngay raaje dafa melni day muy bëgg dëkk day am ciosaan dëkk boobu bu mu moderne New York boobu ngay nekk sax xam nga ni boo dem ba Lower East Side am na li nga xam ni am na ay ciosaan yi nga xam dañ ko bàyyi noonu ak sama xoolal lu mel ni Central Park parce que xel nangu mel ni rek nit di ñëw rek dagg garabu Central Park wala nga ni maa moom fi dama fi tabax sama kër am na fi garab yëpp kër mono lo xel nangu ndax tamit ñu xam nañu intérêt wu garab ci wërgu yaramu nit motax ñu né garab yi né ci ëtt bobu amul fenn ci centre ville mom moy suñu Central Park bu ko nar bi ñëw rek né mamam fi duma neex def duma neex tag lolu xel nangu ko yoon sax nangu ko ndax fi tamit am na lu ñaan code forestier ñi nga xamni da fay sam néna yenn garaf yi kenn waru ko dag
dekk yu civilisé yépp xam nañu loolu. Am na dina fu mel ni Allemagne dañu naan garab bu am na fu nga xam ne bu fa tolloo ci kawe kenn waratu ko dagg. Boo gisoon nag garab yooyu nekk ci fa joo wakaam sañ te yenn yi sax moo ko fa ji ay pentene ay tawsu. Am na benn tawsu 9 mètres de diamètre am lu ma 20 mètres d'envergure gauche à droite koñ ba yépp lay joxe ter. Boo gisee ngoon picc yaa ngay ñëw fala ñuy falaan. Léegi loolu daf écosystème la dafa bokk ci suñu dund. Ku yaakaar ni yow da nga am sa xaalis rek da ngay dagg yëpp ndax da nga bëgg a tabax 15 étages war na am ku la mën a nekk seet lii mënu la nekk wala nga defee ko feneen wala boog ñun lu ñu xalaat fii ci Ndakaaru ak bitim réew am na ñu bari benn pétition bu rëy nañu sëkkale nit yaa ngi signé di ñaan lekk parce que dañu ne kanam ku jënd waaw même bu moomee alalam intérêt privé la te intérêt collectif intérêt public moo war a ëpp doole intérêt privé te yoon nangu na loolu moo tax ñu naan expropriation pour cause d'utilité publique maanaam yow bu sañ na nangu sa alal bu fekkee nit daf ko soxla nag nga sa suuf daf ko soxla pour askan bi après yow mu fay la delloo la sax li nga jënde woon ne la kat dama nga wuti ko feneen wante fii dañu ko soxla loolu la ñu bëgg bërëb boobu nekk waaw baara gis nga gis naa pétition bi nga xam ne nit ñaa koy signé nit ñu bëri ñoo koy signé te du Sénégal rek ñoo koy signé mais am na yeneen artistes yi nga xam ne ñëwoon nañ si biennale bi parce que xam nga ne biennale bi biennale international la te yow amoon naa ay événement yu am solo foofu ci këram ba TV5 couvrir ko artistes yu bëri ñi nga xam ne sax dekk nu Sénégalais ñoo ngi signé pétition bi est ce que foog nga ne par exemple état bi waru si mën a jóg pour ñu xool nan nañu mën a protéger lien culturel boobu ak écologique bi loolu nag loolu la ñuy wut moo tax citoyenneté baax li mobilisation citoyen la xam nga citoyen tamit mënoo foog ne rek sa liggéey mooy ñeenti at yu ne rek nga jot voté wala pour nga voté da nga war a nekk citoyen quotidiennement am yi nga xam ne bu fekkee ni yow gisoo député wala représentant bu la mën a dimbali nga xam ne aussi citoyen moom mooy borom nguur dëggantaan ndax mooy fal mooy fay lempo donc war na mën a am baat ci goxam fu mu dëkk fi nga xam ne ay say doom say sët fii dañ fi yàgg ñëw di fo di wut si xam-xam nga jékki-jékki daf fiy jël te biennale bi ngay wax président Macky Sall bu ma koy inauguré dafa wax yu rafet ci Joe Wakam rendre ko hommage ni kii suñu trésor la suñu mag la suñu alal la biennale bi commencé xam na événement bu ko ëppoon na solo gën ko bari nit mooy di Joe Wakam ak waa laboratoire Agit a organisé woon ci ëtt bi mois de mai waa biennale bi yëpp ñëw àdduna bi yëpp ñëw defagul sax juróom-benn weer ñu ne loolu yëpp daf fi jóge maanaam histoire boobu cosaan boobu liggéey boobu loolu bu ko duñ ko defee musiba la te dañuy fàttali aussi am na ñu bari dañ koy nasaxal dañuy fàttali tamit ni aar kom-kom la boo gisee rek nit yu bari ñuy jóge bitim réew pour ñëw foofu loolu doxal na tourisme ndax ñooñu bu ñuy ñëw dinañ jóg avion dinañ dal hôtel dinañ lekk restaurant bàyyi fi xaalis ci dëkk bi dellu dem wax waxi Sénégal muy suñu jaloore donc dañ ko war a faydaal comme ni ñuy faydaalee lépp luy économie wala luy institution teg ci nag muy ubbi xelu xale yi xam nga ni Sénégal boobu ba léegi bu ñu waxantee dëgg benn président Senghor moo fi amoon xelu aar yooyu parce que ndax moom ci booba la artiste la woon ndax poète la moom ay affaire architecture daf ko safoon affaire peinture daf ko amaloon solo mais ba tey ñun citoyen yi nga xam ne nelaw mënuñu bëri nag affaire aar ak artiste intellectuel bi ñu bari te dinañ sax bari noonu am na ñu am ñu amuñu njariñ ñii dañoo dox ñii ay drogue lañu mais lu am solo
loolu am nga autorité rek moo ci dem autorité bi nag ñun xaar dañ koy sonn rek mu gisee ni adduna bi yëpp dëgg dëgg jaaxle na ci communauté artiste dëgg dëgg man ñu ko gis pétition bu toll ni nga xam ne ay artiste fu ne ñu ñu ñaan yëpp ñaan nag xam ne dañ ko dégg ñu am solution ba nga xam ne dañu gaañ kenn loolu mën nañ loolu mooy li ngay pour mooy atté jàmm xam nga parce que daara man yu mel nii dama ciy xaw a di tuuti parce que toujours lii day tax may gën a laaj est ce que Sénégal fonk dana aateen ko war a fonkee parce que lu mel nii nekkul naan gulet parce que dans les années 80 ba artiste yi nekkee quand la door kaa bu mel nii amoonul mu jël seen ay bagaal sànni ko génne leen aussi tamit maanaam musique dynamique aussi foofu musique dynamique la woon jël ko jox ko avocat yi mu nekk palais xam mu nekk maanaam bërëbu Afrika yi waaw yooyu dafa xaw a dafa yooyu dafa xaw a doy waar parce que ak cinéma yi tëj amatul cinéma waaw mais loolu dafa mel ni culture bi nga xam ne moom moo nekkoon Sénégal li nga xam ne Senghor Dia woon na ko fa dafa mel ni moo ngi dee ndànk wala moo ngi sukuraat waaw moo tax nag li fi def kay mooy ñu xam ni ñoom fonk nañ ko rek ñi nga xam ne vraiment ñoom fonk nañ ko gën nañ ko waaye ñoom noppi ndax itam li mu metti sénégalais yi fii am na ñu ko fonk am na ñuy jënd liggéey artiste yi di collectionné ba ñu am na ay ñuy góorgóorlu di galerie di représenté artiste yi amagul que waa accompagnement état bi moom xaw na bette war jógee ko dee foofu moom dëgg la mais ba tey teewul sene artiste sénégalais yi ba tey addunaang leen di jël waaw nga par exemple di ñaari at yi wees documentaire de Kassel dañ ko invité sa Allemagne documentaire amul daje aar bu gën a réew ci àdduna benn yoon ak juróomi ak rek benn woote la ba nga xam ne juróomi at bu ne la sa Allemagne ba ñu invité Diowaka xam ne li ñu ko laaj moo doon projet bi dañ ko yóbbu ci àll ne ko est ce que mun nga ñu defaralaat yow sa ëtt boobu nekk Ndakaaru est ce que mun nga ko ñëw ñu defar fii waaw ñu defar ko après ñu filmé ko def ci ay livre tol lool lu toll noonu mu dellu si fii ñu ne fii moom dañ koy dagg dañ koy raadi doo fi am ndax am na borom alal bu ne boo fi moom léegi jeex na jeex dafa yomb trop wala mel ñu bu ñu ko seetaane loolu mooy ñun fonkuñu suñu bopp wala xamuñu bopp loolu am na defe nañu xam suñu bopp waaw loolu dana waar mais ñu maanaam ñu waxaat ko bi si li nga doon wax escroquerie en jugement juge avocat boobu nga xam ne dem na taxaw te kenn yónnuwu ko waaw waaw loolu ne nag benn waaw mais est ce que foofu loolu kooku daa am daa am ku ko fay wala am ku ko yebal pour mu mën a ñëw daal jaxase kaas bi man day avocat la man loolu mosuma ko dégg mosuma koo def xaw ma loolu naka la mën a nekkee avocat mandataire la da nga koy wér nit fay ko pour mu taxawal la ci li nga bëgg wante koo yónnewul fayoo ko mu taxawal la ci li ngay bañ ah kan moo ko fay ak kan moo ko yónni man loolu laa bëgg ñu leeral ko moo tax man maa ngi jéem a gisanteeg suba ci feneen bi ak avocat bi nga xam ni moom la ñu dénkoon dossier bi nag Bokounta Diallo pour mu wax ma aben comme ça ñu seet prochaine étape ni mu war a doone mais ci sama xalaat loolu ku ko def yow war nañ la porté plainte waaw du doon man rek dinaa damay dem ci procureur ñun lii na leer te kon décision loolu tamit mooy wane ni décision bu ñu ko bëgg a génne baaxul dañ ko jël frauduleusement dañ nañ ko xeex moo tax ci sama xelal yow ma ne ko waaw lii moom jarul tit génnal dans 24 heures toogal ba mu neex ba mu leer ba décision bu clean ñëw fii nga soog a jënd boobu nag defaguñu ko ndax kenn mësul dégglu waaw avocat boo yemewul fayoo ko mu dem taxaw di lay xeex ba pare ne ci sa tour la dafa doy waar dafa doy waar ay que man li ma gën a jaaxle ñoom bu nu duggee ci kër kooku gis benn liggéey bi nga xam ne benn artiste def na ko durant 40 ans mu ne 40 ans de recherche
yow nga nara jël liguey bobu bu fekké né jël nga article xam nga koy duggal ak nan lay mujjé té li fa nek liguey musée la musée la motax mo do patrimoine la patrimoine culturel la patrimoine la culturel nga xamni bok ñun ñepp ko bok motax ma intérêt collectif public bobu war na mëna may nguur sañ sañ té waji am sa xaliss fi ken mënu fi def li ci pour li ndax fi kat Allah bu ndaw la ben Allah bu ndaw bobu don mo am Dakar plateau wa motax ko fi amortisation bi commencé na wa Dakar plateau ni ko projet té rek gis na ay voisin ñu neñu dañuy bok ci pétition bi bi ñu artiste bi ñu intellectuel wanti fofu lu ñu tek ci sen gox la da te garab yoy dal dañ ko fonku ñom xam nga fa nga dëkk yi giddo fa maggé fa da ngay fonku sa environnement bokku la ko jégi wala rek investisseur di gis xaaliss rek quoi parce nak yeneen conséquences yi mu mëna am ci ci dëkku way bi ak ci ci karangé wi ak ci wër bu yaram bu nit ci loolu bot dëkk bi war wax au moins ñu xam ni li lay am na ñu ko nangul la ñu fidé wa ñu xam nan ñoko defoon ak ñu xam ni d'accord ñu won pour l'histoire pour tan ak les générations futures ñu ngi fatali suñu mbokk de lu xadi ne tay suñu invité bi Bara Johanna le nek artiste peintre nek aussi tamit avocat nek tamit conseiller bu AGR manam ben courrier bi nga xamné mo nek Dakar place de Djowakam yor ko te jamono ñu nek ci ay tek ci ay refu rek lolu ñu waxtane ni waaw Bara dama lay bëggul nga par exemple petit club ku ko bëgg signer nam ngay def wa amna ben website amna ka bu tuddu change.org amna petition fofu amna benen ñaari petition amna benen bu sur le site pirate le pirate mais change.org mom mu ngi fa signé déjà amna aussi ben blog pour tuddu renaissance bu car plateau nga xam dama ci dër la signature le plan ci def petition bi inshallah ça jour rek ñu gëna bëgg mom wa te dafa melni ne nek na li nga xamne mo ngi nit ñi yonk yek parce que gis na ko lu bindu ko ci xalima bi mo ngi aussi tamit ci sen web journaux yep ñu ci bindu mu nek nga xamne dafa naqadi sénégalais yi dëgg la am ñu bari ñu naqari gis nga do gis sen web bi nga fa do tamit à internet lu ci bay wa sax da ngay gis information mais da koy bari aussi désinformation day yomb ndax xam nga nek ci clavier bi ci gis na ci ni forum xene web bi ni ay saboteur da do taw ci mangi jam di wot ni nga xamni and na ñoo ci ñun ci ñu ko li jaabu ni intervenir ci forum xene web di wax seen xalaat ni ñu on soutien même bu dé ben ligne ben bo mais bayi ko ak sa de kat ni saboteur rek lolu aussi war ñu ko nangu war nañ leen tontu dafa na xene web rek c'est l'un des rares il fait un forum xamni ci dañuy intervenir donc ma ngi ñaan la xarit yeek supporter yeek artiste yi nga xamni ñoom dañuy soutenir wa ñu wone ko tamit bind ko ci ko wara bindé tamit tamit ni la jeune la toy ak artiste yi nga xamné ñoom la nek ci diaspora bi ñi nek France Allemagne ñi nek fep ñu manam ñu dugg ci ñi pétition bi aussi du fait que amna ñu lu mëna soutenir jo pour que dërëbum bobu ñu mën ko maintenir xamné drup culturel la tamit na nek lu nga xamné lu rafet la xam nga encore li ci gëna metti jo def xam nga mi ngi jëf mat dox ba yaram bi neexul ci nek wa mi bok ci fe ni ni nek li xamna ci bi laal na ko da situation bi prévoir na ko lol mo xawa ci dal xarit yu mbokk yi mel non fa waru ñu ko won sax tek li tollu ni nga xamni ya 6 mois président de la république mo lay ñukkal officiellement ci micro yi wa bienal ñew fofu wone wu fofu télévision aduna bi yépp ñew wa koku fi mu nekk ñi ko xam jëgé ko fen ci tip ñu dal ci santé ndax situation bi ñi aussi mën ko ci bonne échelle da ñu ko fi dal na bayyi ci jamm ak ay mo ko yor gëna ma ko defal ndax suñu mak di bax la jappale na fi ñu bari ak ci bari ñoo dañu ko gëna ko xam xam ni Sénégal di bitim réew
dimension ken xamou wax ni mu toll parce que dina tayé ma ñëwé New York ma fagué fa ten ni clip bu am tour France ñu nan ta mu def marque xulib ni dégué New York wax yo mu néna grand man koku moma jangal sama ñu mën ko mën nga xalaat ni yow mën na former touriste parce que koku bu ko waxul won kenn du ko xam ñu bari nak ñu mel non jo defal na la li jo defal na non mais ñom ñokoy wax mom dafa japp ñamoro mais ñu ko xam xam ni vraiment trésor le pour Sénégal man c'est dommage que né Sénégal yéno homme de culture yi gëdd bi nga xamné war na leen ko dox duñ leen ko dox parce que dafa dem ba politique bi momo couvrir lepp ñom les même politiciens de ce journée ils ont dit tepp dañuy def ba réalité bi sax dañ koy neub nit ñi te loolu waru mëna démé nonu parce que Sénégal ko ni nga waxé ben jour mu seen waxtan ci New York ci New York nga dama dëkk bu ndaw la waye tour bi dafa reuy wa te mo gisé tour bi reuy artiste yi ñi fi nekk ñu nekk ci Mark Ousmane Sembène nekk Ousmane Sow Djibril Diop Mambéti ñoo ñu yobu Sénégal fi nga xam tour bi nga xamné yegg na fa di ñen def di ñen jox ni ko wala ñu xaar ba nga gën aduna xol du ñay rose way xol ni du ñay rose dem ni bok xalam jeex mu ne bu ma fi joge sax bu ma ken defal dara ak laaj la ñu ko sunu dund faale wu len mais bari na ay kaay yu mel non ci ñu xol ku melni Spinéas bu tuddu Momar Thiam doyen de Spinéas sénégalais Momar Thiam mo defon film bobu tuddu Bax xawma nak yang koy fatlu waaw mais Bax amul film Sénégal bu mësa indi nit yoy ci bare nonu dem diko sétane succès commercial mais Momar Thiam dem na bëgg na aduna man tok na di waxtaan ak mom mbirum droit de tous mu ne ma musuma jot dërëm sama aduna yi ci sama film bobu lu mu daw Sénégal yi musuma gis dërëm dem ci yalla pap tek ñi nga xam ne boo demee New York ba léegi ci quartier latino yi da ngay dégg ñuy way Mam Boy waaw sama Mam Boy dëgg mus naa ko fekk si wax ko ne ko mais grand yow sa morceau bi ni ñuy tëj New York foo dem dégg ko ñu ne ma gis ne maa ngi feebar awma lu ma jëndee médicament ay exemple yu bare ñu noonu xëy na aussi dafa laaj organisation xëy na dañu comprendre comme ni ma ko waxee sànq ni art bu ñuy wax kom-kom la mais dafa am ñoo koy doxale tege ko yoon pour aussi alal boobu ñuy cuur day jur alal ñu jur ay liggéey yu bari ay emploi ñoo ko fekki boo ko faydalee nag xam ñu structuré ko defar ay loi yu baax defar ay organisme yu collecte xaalis di koy répartir di def promotion bi xëy na foofu lañu faiblee daal mais potentiel bi moom xam-xam bi ak mën-mën bi léegi fi accompagnement bi moo def fonk bi ak saal ak waa ngay fonk la da ngay xam lan la li ñuy fonk ni am na ñu naan lii du dara dana tamit dañuy seen sol sola seen xam-xam ngeen donc dafa ànd ak éducation teel a yee xale yi ca école ñu xam fonk seen aada fonk seen cosaan waaw yar leen ci loolu ñu màgg ci loolu loolu mooy tax bu ñu màggee ñu fonk seen culture fonk seen art te muy jëmale kom-kom bi ci kanam waaw parce que loolu lu am solo la parce que artiste tamit maanaam xeexkat la maanaam dañuy xeex ci wàllu l'homme bi xeex ci wàllu santé bi xeex ci wàllu écologie loolu tamit nekk na li nga xam ne ne artiste yi war leen si gën a mën a jàppale pour ñu mën a préserver li nga xam ne am nañ ko foofu ci Sénégal ah oui que art que am artiste ambassadeur la yoo xam nga si dara foo demee ah man kero kontaan naa ma nga ñëw art lépp gis nga ngay wane art ay américain yaa ngi di jàngal suñu réew ñoom ñu gën ñu fonk fu ne lañ leen di wowe donc aussi dafa am solo ñu leen di njukkal mais ñu xaar bu ñu dee ñu leen di soog a njukkal ñu nag dañu aay ci loolu dañu aay ci dëj mais bo dindee di sonn waa doo di saal réaction yi nga am boo dee nag ñu defal la ngan di fet ñëpp ñëw di jaale seen télévision waaw di koy politiser sax quoi
parce que barre lolu dafa xali xaw Sénégal li xaw Sénégal dafa xaw metti parce que yow ci diaspora ñu nekk ya nga New York mais da nga gis ay artiste ñu xamné dañuy jang art wala nekk artiste nekk fi ci New York fi exposé ñu xamné ci mais Sénégal chaque lënd nga xam parce que li nga xamné moy daw suñu rew da len di naxari ba ñu buñ tuddu sax dem def ben exposition non so mom kay def ni def ñu rew ñoo gëna respecter suñu artiste yi ak suñu intellectuel yi tamit xolal wala borom xam kan sénégalais yi nek amérique di jangale ci université yi gëna mak hun ah suñu université Columbia Princeton California suñu amna ay doomu sénégal ñi xam ni fi lañu jëgé tek na du len bu ñu démé fënd ni tek lañ ci kaw est ce que ñi digi di jangal tuwaab di jangal américain dëgg ñu ñëw ci sax dañuy am difficulté am ligé lool yëpp nak am na c'est problème général la quoi problème général la parce que il y a la 3 ans comme 4 ans ay suivi gëné won il y a plus de 123 professeurs sénégalais yi nga xamné ñoo ngi jàng ci université américaine yi te sénégal sax kenn xamu leen ko ci ñoom sénégal mais sax parce que ci bari tan dañu bëgg seen réew dañuy gis ni buñu ñëwé sénégal dañ fu mëna jappalé xalé yi ndax fi soxla nañu xam nga jàng jàngalé kat yu baax yu dëgër am nañ ko mais dañ leen leen dañ dégg na jinaa ka yu bari dañu ñëw fi après dalu wat kon xam nga li moy wone na il est grand temps que gaay yi wala xam sénégalais nek alassidé nek ci diaspora bi liggéey biñ fi liggéey nu mu amé solo parce que jamono yé dama doon dox bir New York c'est ben ben fam américain mu laaj bo xam Sénégal la jëgé mëna ko waw mais mu commencé di bay nek li génn soir génn fekka yi nga xam né bokku na ci premier Sénégal yi nga xam né ñu nekkon ci États-Unis j'ai fi ay film nek ci showbiz fi te Sénégal génération yi fa nek xamul ko sax dommage parce que bo fait lo bo bello gina 1970 Sénégal mo jëkko woté premier festival mondial de l'art di may yepp ñu ci wa jaar men amerique wa brésil wa martinique borom xam xam ñepp ñom cheikh ante djeb gadje ñom wone serinka dañ dañu maam ñom ci ellington ñow fi départ bobu ñu amone adina yepp tek ñu bëss da nga nek ci kanam lool lañu tek wa do gisé ci tangu ablaye wad sax yeen nako rattraper donc créer ci cette man la defena wa mais tokul ba tay ko statement bi xamne ni mu demé bokul ak premier festival mondial bi parce que di ne polémique yi mu mudé fi xalif guerrier na ci dina fi gëna na fi ay di def musique rek li ci ëpp manifestation forcément ni ay concert la won donc do di fi premier festival 66 bi et le zar nègre et tout le zar ah écrit une nouvelle minute de statut hein les vicieux peintre ah on a une carte de goût il n'y a que école de Dakar peintre il n'y a que exposé il y a un Ibou Diouf moi d'avant affiche au festival il n'y a pas d'appel Ibou Diouf c'est un bon collage est-ce que nous n'y a pas d'appel un petit droit d'appel nous sommes au Kobin amul tous bordel gif ay tapisserie wala ay peinture Ibou Diouf ba ci lan bu ñu télévision ay conseil des ministres salle de conseil des ministres xamuñu ni liggéeyu artiste ay ko communiquer au public am na lo wara fay kon naka la ku mel non defar du tourné festival ak yeneen ak yeneen tous les mardis ay liggéey ba tore mo na man musuma am dereen droit d'auteur musuma fay dereen kon le problème bi aussi ni ya fen akhi ak sen yele ni respecte ko mais bu fekke ne aussi ñam amuñu voix xamuñu sax ni amuñu def voix bo xamna citoyen conscient ni xamni ar intéressé ñu xamna ñu intérêt ar xamna ñu li histoire de l'art ko do dañ koy jang histoire de l'art diplôme bu am solo xamna lolu amerique ñom ñoy mëgge nek directeur de musée ñom ñoy transmettre xam xam ak tabar ak tiofan lolou dafa am solo ci civilisation lolou rek di effacer non mais Sénégal amul diplôme histoire de l'art am ko né dama université amu ko
amul critique d'art yoy yep dafa bok ci deugereul art bi du artiste rek ñoo ci bok waaw ñi amna ñi nga xamni dañuy bind di expliquer li artiste bi di def ni critique dañ koy jang aussi diplôme la amu fi wala bari wu fi donc dafa am ñu bari ñu manqué pour décorer kër bi pour Sénégal mëna tollu waat jëlaat ndamam bu nga xamni fa la tollu won 1968 aduna yépp di ñu xol aduna yépp di fi ñew wala la yalla moñ ko baxale waru ñu ko neggu wa fofu lo ne par exemple manam problème bi nga xamné ëttu jëw bi amna ko jëw waxam fofu ne par exemple bu fekké ne bataay bi perte nako fofu lo ne ñun Sénégal suñu place manam ci walu art ci Afrique ak ci monde bi duñ ko gëna perte ah dina delu ginaaw bu metti da fofu la fofu la ñu jëk ñew ci la ñu jëk ñew chercheur art aduna bu ñew Sénégal dina dem keur jo wakam fofu ngay gi li nga xamni gisoo ko fa dekk mudo ko deg nga xamni li moy kon artu Sénégal la waaw ci ci ku jëge ku sori ay directeur de musée ay professeur d'art ay doctorat di bind ay livre doctorat ay thèse ñoo ko wa legi fi bu amut kon dina tello Sénégal ginaaw ci lu bekk ñu delo Sénégal du fait de aduna sax dina ni xana ñi nit lañu wala duñu nit wa Sénégal nak la do mëna am ni di koy effacer dañ leen ñu wax yépp ñi xamu fonku ñu kan xamu ñu lu ñu dañu yéré dar est-ce que amou ben appel boy lancer pour artiste yi ak nit ñi ñi nga xamna ñoo ñu déggu pour nu gëna mëna taxaw ci xéx bi nga xamné yaang kay taxaw jo waxam pour que eutum bobu nek li nga xamné dal du ko ñak pour que nit ñi difay gëna mëna ñu wuti ay xam xam di jàng tamit ci mom sax xana di ñaan rek solidarité solidarité dafa bax am nga ci sétane ni rek ñu mu mabbu da nga am di ko rudi waaw ñu ko rek ndax di pour ñun rek min bénéficier même ci ba paré pendant 40 ans wante comme nous ko waxé dégg ci ma fa tok ma fa andi bëgg na momi bénéficier ko bu maggé tek tak gisul Sénégal lu mel ni mom ci yaram sax éducation ma ak xam xamam dina am lu dess dina am ben mémoire bu nga xamné effacer nañ ko effacer mémoire baaxul motax ñu mako waxé sank sam dafa baax motax dëkk lu muy réy amna yi nga xamni kenn du ko tok kenn du ko fa dindi ñu ne dekk bu melni Venise kenn du fa tabax dara wax ñu dañu jël dekk ba yépp ne kenn du fi tabaxati lu def Venise lay def ba abada architecte yi liggéey Venise ñu seen liggéey yépp moy préserver préservation kenn ci mu melal dara yaxu du dara mag ay architecte lu ñu ne biñu tabax ñu pop ñu am tamit xam nga dañ add fofu xam ci fonku ciotan fonku sa bop la bok mais deug la même wadir la bok ñen ñu yok bu nekk ni sax bu fekke gar dafa nekk sa digg keur nga bëgg ko dag da ngay dem ñaan autorisation pour dag ko ta ba ñu ni bo dagge bo laalé xop central park sax mën nga am problème mën nga am problème lool non non ñu fonki gatchax bu lool la xop do dama garab do def dara boy deug garab ce que dama wut utilisation mun ma comprendre nak ben deuk bi nga xamné le Sénégal émergent li tek bibliothèque ni tek li culturel yi ah di deug garab yi koko waru mu nekkon na ci gañ ni ci gañ ñap motax nak comme que ñun Sénégalais lañ ci lañ dox ñen ñu wax ni li cadeau xeyna buñu deggul 10 buñu nekk 20 wala ñu nekk 100 wala ñu nekk 100000 xeyna dañ ñu deggul deglo seni bat mo ndox bi wala ki bi tamit na ko ci dal parce que ñu taxé bobu rek lañu am am suñu mouvement d'expression yépp ñu dégg ñu waxé na ben bat li ci yoon baaxu ci ñun neexu ñu ñu ñaan na wone solution ni mën na baña am bu fekké ni état jaar ñu fi wala jaar ñu fi mën na baña nekk mën na baña nekk dalu ñu ñaan na ci ñepp jappalé ñu ba dara la suñu bokku deglu xel yi nga xamné bëgg na ñu deglu ñoo ngi lay deglu nekk am ko dara yow ñom bu fekk am na ku lo ku lo bëgg jot na lay def bo man man fay mané am na email sama email bara @jox@gmail.com
dans le Jox Connect, darradiokh@gmail.com. Si nous avons beaucoup de gens qui ont des appels, nous avons des avocats, artistes. Mais nous avons des troubles qui nous disent l'avocat des artistes et l'artiste des avocats. Votre jour à quand même, Anne, tu goûtes, tu rentres dans d'autres village des arts. Et Anne, village des arts, à 5h, 6h du matin, nous commençons à faire des trucs, à te faire des choses. Nous commençons à faire des choses. Si vous avez un avocat, vous avez une carrière. Vous avez perdu votre temps. C'est vrai que l'on dit parce que maintenant on a fait exposition de New York, tu l'as exposé. On parle quand on est venu sur cette émission, il y a un dernier mot. Ibu, Ibu, bala ngay baye bara mu dem puisque vraiment ñepp gi doon déglu attentivement puisque li occasion la won pour vraiment suñu auditeur yak aduna bi ñu dégg bare ci radio muy wax gaay yag nañ diko lire diko dégg ci ay événement yu bari ay cérémonie fi ak ay kees yu bari yo xam taxawunako ba demb rek bi may annoncer invité bi né bara joxane di défendre intérêt Jo Wakam amna wajuma ne ñom ñaar de ku leen gisul tamit dégg nga leen ku gisul baro aussi dégg nga ko ku gisul Jo Wakam aussi dégg nga ko ñu rafetlu nak taxaway bi mu taxaw Jo Wakam bi nga xamné baara sax lima bëggoon wax liñu bëgg wax mo bari na mais tay dañu indi ben patch rek muy ci ni muy défendre intérêt artiste comme ni ko waxé nonu particulièrement li jog nga xamné dañ ci taxaw pour ñu baña fagagal Jo Wakam ci li nga xamné mom lay liggéey tay ci loolu lañu wax mais sinon bari na lo xamné bëggoon nañ ko laaj baara aussi bëggoon nañ waxtaan ci mais comme dañ né
yoon yamul ci ben xamna yoy dañ koy baye ba benen yoon mais comme nim ko waxe Joe mom ñep xam nañ dafa bok ci paysage artistique Sénégal Joe Wokam mom dafa bok ci paysage bi quoi mëno wax art Sénégal ti tudoko donc dafa am lu bari lu mu représenter Sénégal ba paré génération yu bari mu and ak ñom donc warul yomb ñu fekk ko fo xamne moy fiefam fa la ko ñepp xamé ak liggéey bi mu def Sénégal yépp ñu bëgg ko fa génné ndax affaireu business affaireu xaaliss ñew jënd suuf ci lolu dafa nek xex bo xamné baara daf ko jité mais na xamné vraiment ñepp nga ci ginnawam té lepp lu mu soxla pour ñu jappalé ko rek yow bu la ko bu jaaré ci yow inshallah dinañ ko gëna wasaré signé pétition bi pour li nga xamné c'est un combat collectif un combat noble bi mu jité vraiment ñuko ci soutenir ma nga jot message yu bari ni ñu rafetlu taxawayam ak li nga xamantene bi mu ngi koy liggéey ci walu donc loolu la ci doon wax diko gërem diko sant quoi franchement ouais c'est aussi tamit radio pikine diaspora du baye mu démé nonu parce que ak nu mu démé rek jëne lepp lu xew dina mëna wowat baara fi tok waxtaan ak mom gën ko wasaré gën ko ci wol pour que ñu nekk ci diaspora bi xam lan moy la mo xew ci loolu ok baara jere jeuf Jerejef Your call will be disconnected. Please enter the phone number. Donc Jerejef Ibu Jerejef Bara Jerejef suñu mbokk yi nga xamné ñu ngi doon suivre émission bi en direct Bara don avocat bo xamné mu ngi nekkon fi inscrit au barreau de New York ak au barreau de Dakar baye lolou yep legui top di défendre Joe Wokam ci li nga xamantene bi mom la nekké situation bi donc ñu koy gërëm diko sante di gërëm aussi Ibou mi nga xamantene bi mom mo doon def waxtaan bi depuis New Jersey radio bi basé wu New York baara nekkon depuis Sénégal jërëgëjëf